وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا bokk jullit yi ñu ngi ubbee kàddu gi ci sant ak gërëm sunu borom tabaraka wa taala ci xéewalam di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam di dénk sunu bopp leen dénk ndénkaanal borom bi tabaraka wa taala mooy nañu ànd ragal yàlla topp ko def ay santaanam sunu kam kàttan mooy tandi ko sori daw lépp loo xam ne borom bi tabaraka wa taala tere na ko bokk jullit yi bu loolu weesoo ñu xam ni borom bi tabaraka wa taala daf ñoo andi fii ci àdduna sàkkuñu ngir jubluwaay bu mag mooy nañu jaamu yàlla te wéetal waaye nag bi ñu indee fii ci àdduna ñu am ay soxla ak yitte waaye mu boole ñoo yeneen doomu aadama ñu nekkandoon ñoom ci kaw suuf si dund kon nag ku bëgg sa àdduna bi baax jag sa àllaaxira baax jag faaw nga góorgóorlu ci ñett yi di bëgg a ñëw bi ci jiitu mooy jaamu yàlla loo mën a am ci àdduna te jaamu woo yàlla da ngay torox fii ci àdduna da ngay torox ëllëg àllaaxira kon jaamu yàlla gi bu ñu waxee jaamu yàlla nag mooy jaamu yàlla ci wéetal ko ci sori te mooy tondiku bokkaale ak bidaa ñaareel bi mooy loo jaamu yàlla da ngay bëgg a solu da ngay bëgg a am foo dëkk da ngay bëgg a lekk da ngay bëgg a naan da ngay bëgg a faju faaw nga nangoo liggéey bul wéeru ci baay bul wéeru ci ndijaay bul wéeru ci mag bu nit ñi xëyal buñ gontal la yàlla wërsëgale nga doyloo ko ngay dunde sa ñàkku ba saw ñàkk waaye nga bañ a dundee ñàkku jàmbur waaye nag soo góorgóorloo di jaamu yàlla di góorgóor di liggéey di fàggu adduna na nga moytandiku tooñ waaye tooñ day andi musibam adduna waaye day andi musibam àllaaxira kon tënk bi mooy nu ngoo jaamu yàlla nu ngoo liggéey te moytandiku tooñ bokk julli ni maa ngi moytandikuloo sama bopp leen moytandikuloo di wax ak di jëf lépp loo xam ne taal sawara fitna borom bi tabaraka wa taala nee na wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa moytandiku leen day fitna joo xam ne ju tàkkee ay wa ak musiba du yam ca ña ko taaloon waaye ñëpp ñoo cay maase di dundu jafe-jafe comme ni ngeen ko xamee mbokk julli di fitna moom daraam dafa baaxul ay résultat am musiba lay doon ay jeexitalam baaxut ñaaw na loolu anarchie lay indi xel yi jaxasoo nit ñi dootuñu tala liggéey dootuñu tala jaamu yàlla alal yi sànku moomeel yi yàq ba kenn yi wat dara yi tuuru loolu rek la fitna di indi kon nag nañu daw fitna nañ ko moytandiku ci wax
ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy suñu njiit daf ñuy moytandikuloo fitna di ñu dawloo fitna di ñu sant ni nañu góorgóorlu ci lépp luy taal fitna ñu sori ko comme ni ñu digale nañuy muñ adduna bii kër la goo xam ne faawu ñu muñ ay naqar la fees ay tolof la fees ay jafe-jafe la fees waaye ab jullit moom daa war a nekk ci diggante ñaari yëf bu xéewal amee mu sant yàlla bu jafe-jafe amee mu muñ mbokk jullit yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyiwul dara loo xam ne xeet wi aajo woo nañ ko lu dul leeral na leen ci la nga xam ni moo leen di jëriñ tey ak ëllëg wax na ni képp koo xam ni da ngaa gis ca sa njiit loo xam ni sit nga ko bañ nga ko muñal xadis boobu mu ngi ci Buxaari ak Muslim neewoon ne su ngeen fi yàggee tuuti ñi leen di jiite da nga gis ñuy aaki moo alal ji ak koom-koom bi ak njariñ yi waaye neen suba fasbiru hatta talqawni na ngeen muñ ba kër ngeen dajeeg man ndax àdduna amul solo mbokk jullit yi Anas ibnu Malik di sahaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am bis aw nit ñëw ci moom di tawat di jàmbat li ñu jànkoonteeg ku ñu Hajjaaj ibnu Yusuf at-Taqafi benn muy ab buur wala gouverneur wala lu ko nuru ci ay jafe-jafe yu mag ñu daan dund ak moom bañ waxee ba àggal mu ne laa yati alaykum zamanun illa walladi baadahu charrun minhu xatta talqu rabbakum samituhu min nabiyikum sallallahu alayhi wa sallam ne na nga def attention de jamono ju ñëw rek muy yées di jiitu woon préparé leen jamono ju ñëw rek muy yées di jiitu woon préparé leen mu ni waaye nag la fi sës mooy ni ngeen muñ loolu li laa dégg woon ci seen yonente alayhi salaatu wasalaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne da ngaa gàddu sa ngànnaay jëmale ko ci jullit yi bokkoo ci man jaaroo ci sama yoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo yoree ngànnaay loolu yi ndax daa am cat luy mën a jam nit di ko gaañ nee na nga téye fa nga xam ne mooy gaañ nit nga moytandiku balaa seytaan yëngal sa loxol nga jam ci ab jullit baa nga rey ci ab jullit baa nga tuuti deret boo deewee dem sawar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari jullit suñu jàkkaarloowee kenn ku ne yor jaaseem jamono boobu jaasee xewoon waaye jamono bii yor seeni ngànnaay nee na ñoom ñaar ñëpp sawara lañ jëm sahaaba yi laaj ko ki rey moom xam nañu tax mu dem sawara daa rey nit ki def lu ko tax dem sawara mu ni daa bëggoon a rey moromam waaye yàlla sottalu ko daa bëggoon a rey moromam waaye yàlla sottalu ko kon nañu moytandiku fitna mbokk jullit yi fitna su leer xetee day ànd ak bakken ba neexu bakken def ci jaxasoo kenn ku ne mën na caa sóobu waaye bu ñëwee ba pënd ba wuri nag ñëpp dañuy daal di réccuwaat moo tax jàmm ak sécurité ak dal li koy indi bëri na lool waaye bokk na ci di bëgg a ñëw mooy ñu gëm ni ay jaamu yàlla lañ dañoo andi fii ci kaw suuf ngir ñu jaamu ko kon nañu góorgóorlu ci matal àq yi ñu war suñu diggante suñu borom ci wéetal ko topp sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi nee na walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamai wal ard dund gu xajam gii ndóol gu métti gii la ko andi weesuwul bàkkaar yu bëri yi nga xam ni ak mooy yàlla yi nga xam ni ñu ngi koy fësal di ko def jihaaran nahaaran ba ca topp mooy ñu tuubaat tuub gu sell dellu suñu borom tabaraka wa taala xam ne lii wàcc suñu kaw ci ay balaa li koy indi mooy bàkkaar yi ma nazala balaaun illa bi damb wala rufia illa bi tawba saa yoo xam ne balaa wàcc na ci aw nit rek la ko andi mooy seeni bàkkaar te balaa dees ko yëkkati dul ci tuub gu sell gu ñuy tuub delluwaat ci borom bi tabaraka wa taala kon nañ àndiwaat ñu ñëpp jégluwaat borom bi tuubaat dellu ci borom bi tabaraka wa taala bu wér waaye bokk na ci liy andi jàmm it ñu yor atte ak nguur autorité maandu ci ni ñuy attee ci diggante nit ñi décision yi ñuy jël ñu bañ koo teg ci sañ-sañ ak doole waaye jiital li nga xam ne mooy maandu te bañ a am kuréel wala mbooloo mu ñuy faral di ko yëkkati ci kaw ña ca des ñëpp ànd maase ci yoon ku tooñ ñu teg ko ci yoon ku tooñu tit bu ko kenn tuumaal wala di ko teg loo xam ne naka su dul noonu la yonente bi alayhi salaatu wassalaam bu amee ab atte bu mu bëggoon a teg ci koo xam ne kilifa la ci Quraysh am ñu jéem a intervenir dani ñu jiitu woon lii mu leen alal ku bokk ci yenn famille yi wala nga am doole wala nga am alal boo defee nekk su dul noonu ñu naxasaay bàyyi mu jàll bu dee ab baadaloo ku néew dool nag lu mu def ñu fudd ndigam di wane ne maandu fekk maandu amul maandu mooy doomi président doomi baadoola bi nga xam ne sàkkareel dëkk ñoo yam ci at ku def lu jaaduwul rek ba dana war a fudd sa ndig ñu fudd sa ndig bu fekkee leen la war def ñu def ko waaye maandu moom mënta ñàkk ngeen ak jàmm mën a ak dal mën a am bokk na ci yooyu ba tey nit ñu may leen liberté may leen fu ñu noyyee seen àq yi nga xam dañ ko yelloo ñu jox leen ko waaye nag nit ñi bu ñuy sàkku seen i àq yi ñu ànd ak dal di mesurer seen i wax di bañ yëngal loo xam ni fitna la
bokk na ci ba tey ñuy jéem a fexe di amal ay dialogue ak di waxtaan bay jëfandikoo violence wala jëfandikoo doole wala jëfandikoo yàq ndax loolu lépp day dellusiwaat suñu kaw ñun ñëpp. bokk na ci yooyu wax yi ñu koy mesurer jëf yi ñu koy mesurer ci nattukaayu sharia ndax ab jullit kat amul sañ-sañ lu ko neex wax ndax suñu borom nee na ko quulu linnaasi xusnan waxul sax jullit bi waaye nit ñi la wax booy wax ak nit ki na nga wax ju rafet mu waxaat ni wa qul li ibaadi yaqulu lati hiya ahsan inna sheytaana yanzagu baynahum nit ñi nañuy waxante ay wax yu rafet ndax kàddu yu ñagas yooyu ngay xeeb moom lay seytaane di exploiter pour jaxase ak féewale nit ñi ak tasaare fitna seen biir. bokk na ci yooyu réseaux sociaux yi jëfandikoo ko ci loo xam ne jariñ réew mi waaye dajariñ waa réew mi bañ koo jëfandikoo ci loo xam ni dafay xambu fitna waaye dafay jaxase askan wi dafay féewale diggante kuréel yi nekk ci biir réew mi moo xam kuréel yi politique lañ wala kuréel yi diine. bokk na ci yooyu ba tey ñi nga xam ne yor wàllu média ñu jéem koo jëmale ci loo xam day saxal sécurité ak jàmm ak dal bañ koo jëfandikoo ci loo xam dafay xajamal li fi jot nekk ci néew ci jàmm ak salaam ak dal. waaye ba ca mujj mooy kilifa yi nga xam ñooy kilifay diine yi ak borom xam-xam yi jël seen matuwaay bu wax jotee ñu bañ a noppi bu wax jotee ñu wax la ñu war a wax teg ko ci maandu bañ a féete fenn bañ a faral kenn wax li nga xam ne mooy dëggu yàlla ji wax li nga xam ne mooy jariñ réew mi loolu ñu ngi koy xaar ñoom di ko séntu ñoom wax ak population bi jar nañoo waxal waaye waxal ñi nga xam ne ñooy autorité ñooy àtte jar nañoo waxal kenn ku nekk nag ñu jox ko la nga xam ne moom la yeyoo su ko defee ñëpp ànd mën a dund ci jàmm ibadallah aqulu ma tasma'un واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئه فاستغفروا يغفر لكم انه غفور رحيم وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا وحبيبنا محمد وعلى اله وصحبه والتابعين اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.